bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sun borom yàggal ko fi tamay ko wér ñoo ngi fii ci Touba Lansar quartier Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ki fi bàyyi ko nag mooy Serigne Saliou Sarr moom Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba wootu woon fi magam ji Serigne Sang Sarr moom Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba naga ni daaw bi ñu tabaskee ba am ñaar fukki fan ak juróom di bisub gaawu la fi bàyyi ko Serigne Saliou Sarr nag nit la koo xam ne ku yaatu la ku laabiir la ku ñëpp sopp la ku amut ak kenn xaar ma yàlla la ku lewet la ku tabe la ku ànd ak ñëpp li ñu ci metti daal mooy gàtt gi rek waaye li mu waroon a def lépp moom def na ko xam naa ne ka mu fekki mooy jaamu borom Tuubaa moom xolam dana sedd guy xelam it dana dal ndax yéeroon na taalibe yi taxawu na leen jàppale na leen mag ñi mu fi bàyyi woon it teg na leen foo xam ne fii fa mu leen war a teg la ko àndoon ak ñëpp la kon noo ngi ñaan ci barkeb sóori leen abadan ci barkeb Cheikh Bassirou jaamu Serigne Touba yàlla na ak ruuxam dekkee ci aljanatul firdawsi te njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi suñ borom tekki moom loxo nu ngi leen koy jaale di ko siyaare àdduna sépp di ko jaale Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gi di koy jaale mboolem këri Cheikh Ibrahima Sarr tàmbalee ko ci Serigne Sidi Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Sarr jaar ci juróomi kër yëpp ci sëñ Cheikh maam Cheikhum Darou Khoudous mi nga xam ne moom la ñu nekkal jaar ci kër sëñ Mbacke Sarr kër Baye Modou Sarr kër sëñ Mor Diarra Sarr bàyyiwuñu kenn nag mi ngi wàcc ab liggéey tey ci altine ji dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de juin dëppook fanweeri fan ci weeru korite la wàcc ab liggéey ci Ndakaaru ci waxtu takkusaan talaata ji dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi juin ci lañ ko fas yéenee jébbal boroomam bu ci yàlla àndee ci midi ca Baqiya sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñaan suñu borom yokk ay leeram te taxaw ak njabootam ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul